salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar. jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñu tàmmu bàyyi xel ci seen mobile TV Al Azhar Touba ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ci bàyyi xel bi di leen ndokkeelaat ak jàmm ci màggal Touba édition 2015 bi comme ni ñu ko baaxoo defee nag ci màggal gi ay plateau yi nga xam ne dañ koy amal ak ñi nga xam ne seen loxo dafa dugg ci biir màggal gi wala ñu bokk ci njabootu Serigne Touba noonu la ñu ko fas yéenee wéyalee ak yéen ba tax tey ci plateau bi ñu ngi ni toog ak Serigne Modou Mbacké Sidy Serigne Modou Mbacké Sidy nag bu ñu ko waxee bokk na ci njabootu Serigne Touba waaye itam jiite association bi nga xam ne moom moo di le Miséricordia su fekkee ñi ko xamul ci tubaab moom mooy di Ar-Rahman sëñ Modou ñu ngi lay nuyu. jërëjëf soxna Awa noo ngi lay nuyu tey nuyu mboolem internet yi seetaan Al Azhar Touba yëpp. di leen sant di leen gërëm ci liggéey bu rafet bi ngeen di liggéey ci dëkk bi di ko liggéey ci réew mi tey ñëpp rafetlu ko. jërëjëf sëñ Modou suñu diggante ak màggal Touba presque ñaari fan moom moo ci des mais li ko jiitu gis nañu njiitu réew mi président Macky Sall ñëwoon fii amoon ay kàddu yu nga xam ne ni yëkkati woon nga ci ndax loolu mën ngañ cee dellu si waatal. waaw loolu moom du lu kii ay kàddu la woon rek yoo xam ne c'était par rapport ak benn information boo xam ne dafa jiboon rek ñu ne sëñ Modou ay été reçu par le président de la République. xëy na dañoo waxtaan da ko jox ay marché moo tax gis nañ ko ci terre bi loolu la ñu andi ay extrait di wax rek nii demoon nañ ci village bi bi ñuy wax ne bi ñuy joxee ndigalul nañ ko tertu waaye boobu li ñu fa yóbbu woon rek mooy li fa yóbbu woon chef de village yóbbu woon fa sëriñ sa fa nekkoon lépp muy ndigal lu bàyyi ko Cheikh Sidi Mokhtar jaar ci kàddoom muy Cheikh Modou Bassir mu Cheikh Abdou Khadir loolu moo taxal ñu teew fa pour wan nit ñi nag ni loolu ça n'a rien à voir ak ay position politique ni APR wala leneen loolu lañ doon leeral. gis nañu tam li nga xam ne dispositif sécuritaire bi nga xam ne jël nañ ko ci dëkk bu sell bi Touba bi président ñëwee gis nañu suñu kilifa yi tam comme ni nga ko doon waxee ci conférence presse bi nga xam ne doon nga ko def doon nañ ko def foofu ci sa kër loolu lan moo tax nga jëmale ci. waaw loolu dama ci doon wax parce que xam naa ni sécurité moom lu mënta ñàkk la ci réew rawatina ci contexte yi ñuy dund. nga xam ni menaces yi bëri na surtout ci wàllu terrorisme ak gis nga état wu Sénégal ni mu ci exposé woo nga xam ne toujours mu ngi nekk ci première lieu yi ci façade bi boo xoolee réunion yi am ci àdduna bi yëpp loolu moo taxoon ñu ciy wax waaye du sikkal ni sécurité waree su koo jël wala waree su am taxawaay yenn yi sécurité waaye nag li ñu doon naxalu rek mooy ni ñu barricadé woon mooy li ma bëgg a wax mooy ni ñu bancarisé woon jumaa ji nga xam ni suñu kilifa yi ñu bëri ci ñoom di ay mag ñu leen di doxaloo distance yu guddi yooyu loolu lañ doon naxal rek waaye du la fekk président de la République ñëw fi ñu jël ay dispositifs sécuritaires waaye nag ñu leen ñaan it dispositifs sécuritaires yooyu nag buñ koy jëlit ñu bàyyi xel sunu kilifa yi baax a baax rek ndax nga mag moom boo xasee am juróom-ñett fukki at boo ko bëgg a doxaloo yenn yi rawat na ci waxtu tàngaay nga xam ne aw naaj la jant baa ngi génn day métti ci moom loolu lañ doon wax ñaareel ba it ñu leen doon waxaat par rapport ak dispositif sécuritaire yi ma yëgoon ni jël nañ ko ci jumaa ji gis nga bañ ciy wax dara xewut waaye yëg nga ginnaaw ba yafa mooy wax jëpp du waxi ku contre du waxi ku far waaye waxi kuy moytu loolu lu bëri la rek loo xam ni bu juddoo wala bu amee mën naa jur yeneen loolu rek moo taxoon ñuy wax ak moytu loolu yooyu. gis nañu ci année yi jàll doon nañ gis nga yëkkati ay kàddu jëmale ko ci comité d'organisation bu màggal Touba ci anam bi nga xam ne ñu ngi koy saytoo màggal gi voyage ñuy def avant boobu ndax position yi nga amoon boobu ba léegi moom nga maintenir ba tey. waaw man samay position du changé souvent ci surtout nag bu dee ci loo xam ni principe la boo xoolee liñ doon wax yaakaar naa daaw la woon. bokkutoon sax ak comité d'organisation voyage bi ñu defoon Danemark loolu laa apprécié wutoon joxe sama mañette ci wan leen apprécié wu ma waaye loolu sax na rien à voir ak le comité bi nga xam ne Cheikh Modou Bassir moo ko yor ak nangam waaye la fekk ñu demoon Danemark dama xool gis waxtaan yi gis ni wax dëgg yàlla dama fa gis ci waxtaan mënoon naa gën a demee neen loolu lañ doon ñaawlu rek waaye comité bi moom. mais niñ ko defee woon daaw tam defee nañ ko noonu ren Gabon lañ dem. waaye xam nga loolu bokkul xam nga Gabon moom fu ni Gabon ni sëñ bi ndax dëkk boo xam ne sëñ Tuubaa def na fa juróom-ñaari boo demee man nekk naa Gabon presque plus de 7 ans yoo xam ne génn bokk naa ñi ko gën a xam maa ngi ak seen carte kon xam nga dëkk ba dama fa dëkk Gabon dafa am lien direct ak sëñ bi tey boo demee tey boo wàccoon tey Libreville dañ naan la montagne Sainte Gueye sëñ bi def na fi te lu kenn xamul ci temps fay ministère économie et finance nekk sëñ bi dafaa nekkoon boo demee Mayomba ñu wan la ne la ay at la fi def nga dem Lambaréné Port-Gentil foo dem non seulement waaye xasida mi rek boo koy jàng nga gis ne li ëpp ci li nit ñi jàng sëñ baa ngi ko woyee ci dëkk boobee woye ko ci junni war a yooyee kon Gabon moom da ngay wax ni ku fa dem day mel ni ku jóge Touba dem Darou Salam wala ku jóge Touba dem Ndiarème wala ku jóge Touba dem fenn da nga dem ci dëkk boo xam ni dafa am rapport direct ak sëñ
ndax dafaa nekk bind fa xasida yu bëree bëri yoo xam ni murid yi ñu ngi koy jàng guddeeg bëccëg koo xam yu bëree bëri yoo xam ni fii Galwa fii Mayumba fii nangam kon da ngay xam ni dafa am liaison direct ak sëñ bi bu dee Europe nag da ngay gis ni am nañu wax sax ni sëñ bi jaar na France ca port ba te wàccu fa Marseille la fa jaar kon lii xew Gabon mënut a bokk ak. kon daal yow sa point de vue fi nga koy jëmale mooy selon lieu yi ñuy dem ci nga dul d'accord ak ñoom. waa Danemark ji moom damaa gisoon ni Gabon mi ngi foon nekkoon barab bu gën a opportun am ak yeneen barab rek du woon ay critique waaye ay succession lay doon rek ndax ñoom ñëpp samay xarit dañuy waxtaan ci yu bëree bëri ay succession la rek pour xamal leen lii baax na waaye am na nag barab yu gën a nekk priorité ci kuy liggéeyal sëñ bi ndax taarix ba barab ba am ak sëñ bi taarix bi jataay ba am ak sëñ bi ak la fa sëñ bi dund ak lim bind ba fi nga xam ne ci loolu rek lañ mën a sukkandiku foofu la ñuy wax ak ñoom yi. ndax ba léegi bokkagoo ci comité d'organisation bi. man biñ ko soobee ba léegi maa ngi ci ba ma lay wax ji it maa ngi ci woon. ba ma lay wax jooju daaw boobu maa ngi liggéey ci commission communication ak culturelle waaye teewut it maa ngi damaa ne ci ñaari commission yu bokkul. sëñ Lamine ñu ngi liggéey sëñ Lamine commission bi ba ma ci nekk yàgg na depuis biñ ko soobee ba léegi maa ngi ci commission boobu parce que sama frère Abdou Khadir Kébé bu soxna Waalo moo ko yoroon ñu ko ci jàppale ci di ko saytul ak di fexe ba lépp di am trace lépp di am facture lépp di tegu ci yoon waaye comme ñoo ngi doon liggéey ak sëñ Cheikh Abdoul Ahad bu sëñ Cheikh it ci comité d'organisation bi ci wàllu commission culturelle ak communication di ko jàppale ci jotaay yi ak yu bëree bëri biñ lay wax yooyu yëpp fekkoon na ñu ngi ci biir waaye noonu la ñuy doxee ci mbir mooy lu mën a seq it buñ gisee loolu gis nañu lu ñu war a yëkkati kàddu la it duñ ci xaar kenn duñ ci tàggu kenn dañ ciy wax rek. Bareen ci ban branche nga féete yaa ngi ci. maa ngi ci ñaar yëpp. naka ngeen doxalee wàllu culture beeg finance beeg yooyu ci comité bi. waaw xam nga culture moom li ñuy def lépp ci culture la bokk mooy tasaare ak vulgariser njàngaleem sëñ bi loolu it chaque année sëñ Cheikh di nga gis innovation yu am solo yi mu ci def gis nga ren ñu ngi ko daan defee at mu jot Massalikul Jinaan mu nekk jotaay yoo xam ne yëpp benn barab lay nekk ren ñu dee ko alisi ko mu am Tëngéej am Rufisque am Pikine fu ci nekk ñu dem fekk taalibe sëñ Tuubaa yi fañ nekk ñëw dajeeg ñoom waxtaan ak ñoom ci sëñ bi ba nañ ko ñëwee Touba ba ci bisub alxuraan bi ñu doon def ci Daaru Manaan ba keroog Cheikh Amadou Bassir ñëw tëj ko nga xam ne turuxu suuf yi yëpp ak mboolem ñi yëngu ci lislaam ñëpp ñëw nañ ñu joxe ci réflexion yi ñu doon def par rapport ak nit ki jàng alxuraan ak daara yi lan mooy seen problème ak lan la ci Touba mën a proposé état bi loolu lépp ñu tënk ko ci kayit muy loo xam ne jox nañ ko kilifa yi ñu war koo jox kilifa yi adduna yi donc ci wàllu culture moom dafa yaatu ci wàllu luñ ciy def communication bi xam nga li ci xew lépp mooy fexe ba yaatal liggéey bi sëñ bi daaw amoon nañ 822 organes yu bokkut yu amoon accréditation ren presque ñu ngi ci 1000 et quelque kon loolu moo lay wan ni toujours rek ma ngay gën a yaatu toujours waaye bit bi lépp rek mooy njàngaleem sëñ Tuubaa ak liggéey bi sëñ Tuubaa bi gën a tasaaroo ci adduna bi waaw loolu daal mooy liñ ci liggéey bu ko defee finance nag sëñ Lamine a ko yor sëñ Lamine xam nga ko niñ koy saytoo génnul rek kenn ku nekk la nga soxla da nga ñëw andi ko sëñ Lamine xool ko sëñ Ousmane mi coordonnateur càmbar ko bu ko doyoo mu yëkkati la nga soxla jox la ko nga dem jëf loolu bu noppee lépp danañ ko tënk ci rapport kenn ku nekk la nga jël ak defal la facture proforma détaillé lépp jëlaale ko noonu jox ko Cheikh Amadou Bassir moo xam ne lii la joxe woon lii fii la ci dugg lii moo ci des lépp ñu tegaat ko ci loxo. mais souvent affaire finance boo ko waxee sax waa comité bi pour nga bëgg ci koo xam ne da nga koy invité souvent day xaw a nekk lu xaw a jafe xëy na yow nga osé pour mën ma ci wax lu xaw a sori bu fekkee am nga ci xam-xam yi. waaw coût global bi bu màggal Touba est-ce que mën nañ ko estimer même bu fekkee xamuñu coût exact. déet loolu moom kenn mën ko estimer parce que besoin yi xam nga liggéey bu nekk day am lu ñuy wax avenant rawatina nag màggal gi nga xam ne gis nga entrepreneur sax léeg-léeg nga seen ko gañe marché dem ba jàgg def avenant boo xam ne ëpp na lam gañe woon marché bi loolu nag boo ñëwee ci màggal bis bu mel ni màggal bu Sëñ Tuubaa bi ak dimension bi mu am doo mën a wax exact ni lii la toll waaye daal jàppal ni ay centaine de millions la yoo xam ni lépp danañ ko jël def ko ci màggal bu Sëñ Tuubaa gi ci teral nit ñi ak ci coût global lépp li nga xam ne comité d'organisation bi ñoo ko war a saytu ay centaine de millions daal Cheikh Amadou Bassir dana mais xaalis boobu fan lay jóge ci Cheikh Amadou Bassir Sëñ Abdou Khadir moo koy def ci xalaati boppam moo koy def ci yittee boppam sëriñ bi at mu jot dana yëkkati dara ngir jàppale ko waaye waxtu bu ko joxee ci li ñuy yëg da koy delloo li ko tali bi Sëñ Tuubaa yoxaan lay jël defaat ci bisub Sëñ Tuubaa bi kon daal xaalis bi génnewul ci xalif général des mourides ci sëñ Bass Abdou Khadir la génne. waaw bu génne ci sëñ Bass it xam nga mooy génne na ci xalifa bi rek ndax sëñ Bass it mooy xalifa bi. non xam nga comme ni ñu xamee yoonu murid dañuy compte Serigne Touba day am
comme ni mu daan doxee jamonoy Serigne Saliou jamonoy Serigne waaw loolu moom ba léegi mi ngi am compte Sëñ Tuubaa boo xam ne lépp lu nit yëkkati joxe ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa Cheikh Sidi Mokhtar du ko fanaanoo te compte Sëñ Tuubaa ba lañ ko jëmale waaye nit it sañ na nag ñu dénk la dara ni la jëlal lii def ci waaye nag am naa sama pexey bopp danaa ko jéem a lijjanti ngir jëmmi Sëñ Tuubaa defal ko sama bopp ngir xam gu ñu xam ni sëriñ bi mooy koo xam ni boo ko fayee boo ko lebalee bëccëg boo ko lebalee ker mu fay la boo ko nu ko war a fexee de boo ko lebalee guddi mu fay la guddi noonu rek mooy sëriñ bi moo tax lu ci nit def lu nekk da ngay xam ne bu ñu la sasoo loo mënut it loo mënut it da nga ko jéem a def ndax koo xam ne boo ko defalee loo man mu defal la loo mënut boo ko defalee loo mënut mu defal la lu la jomb loolu rek moo tax ñëpp yi sonn Cheikh Amadou Bassir moom ci sonn it loolu rek tax muy sonn xam naa. culture ak communication seen budget ren ñaata la. budget bi egsa nag fii nii jàpp ma ko. mais li jot a génnagum ci koppar xamagum ngeen ko parce que communication. bokk na ci volet yi gën a am doole ci màggal Touba. waaw waaye nag moo ne fi nii du commission bi ci ëpp budget commission bi gën a dépensé ci màggal gi mooy bi yore wàllu bernde yi. restauration ndax bernde yi mooy premier principe bu màggal gi bernde la sëñ bi waxoon li ko dala ci ginaar ba ci gileem. ndax moitié budget bi daal comme restauration moo koy yóbbu. xam naa ne dana ci jël lu bëri du ma ni moitié wala quart daal waaye dana ci jël lu bëri de. mais yéen secteur bi ngeen nekk mënu leen wax fi mu nekk nii li ngeen jot a def ci finance. waaw damaa yor nii nag exact chiffre yi waaye kon man la ko détaillé nii moom wax la ne li lañ ci def léegi def waaye daal li aju woon xam nga communication dafa yaatu ndax caravane bi nga gisoon mu jiitu màggal gi lépp ci la bokk waaw mu ak yeneen mboolem ndaje yi nga doon seen ñu ko doon def Ndakaaru ca Massalikul Jinaan ca Pikine ca kër sëñ Moussa Bassirou ca Guédiawaye ca Tëngéej ca kër sëñ Touba yooyu yëpp ci communication bi bokkoon te comité bi ak commission boobu ñoo ko jëloon en charge ci kilifteef Cheikh Amadou Bassir ak njëriñam Cheikh Abdou Lahad moom ko doon taxawal. comité d'organisation bi nga yaakaar lan lañ ci war a yokk ak lan lañ ci war a defar fi mu nekk nii. bon xam naa loolu de moom danaa ci mën a xalaat ab diir nag man laa wax ne la gis naa ne lii ndax danga maa def loo remarque loolu moom day aajee xalaat dellu ci kër ga xalaat ci gis ne lii warees na ko ca yokk lii warees na ko ca wàññi waaye fii ma toog ni daal moom teewulu ma lu ma mën a wax ne warees na ko ca yokk wala lu ma wax ne warees na ko ca wàññi na instant yi waaw wala loo xam ne gis naa ne warees na ko ca wàññi xam nga commission bi moom juróom-ñaari commission yu bokkul la commission yooyu nag comme doo mën a xam benn bu nekk la ñuy liggéey ak la na ci biir yow fa nga ci nekk rek ngay xam waaye yëg naa daal da ngaa bokk ci observateur yi bëri nga looy seetlu ak loo kii te loo seetlu da nga koy fësal moo taxoon ñu doon laaj waaw moom xam nga xel moom du day bi nga ko waxee sama xel dem na ci léegi nag danañ ci xalaat danañ ci xool lu ma gis luñ ci war a yokk danaa ko seere kilifa incha Allah ñu yokk ko ci bu ko defee buñ toogaatee dinaa la wax ne la nga waxoon kat jariñ na ma ndax gis naa ne lii res na ko gën a amélioré te wax naa ci ñoom lii lañ ci def daanaka mën nañ ñi màggal gi jeex na ndax daanaka ñaari fan moom moo ci des yow édition 2015 bi lan nga ci mën a tënk loo xam ne ci point de vue sëñ Modou Mbacké Sidi la édition bi de point de vue bi mooy rek point de vue yi ci tali bi yëpp am xam ni sëñ moom ni su koy waxee ay mbiram amul tànki ginnaaw tànki kanam la am moo woote woon ginnaaw ba mu liggéeyee suñu borom tabaaraka wa taala suñu borom fay ko loolu nga xam ne adduna bépp xaj nañ ci mu woote liggéeyub cant noonu ko sëñ Bay Jaxate waxee naa ko ñëw naa woo naa samay mag yu góor ak samay mbokk yu jigéen ci sa liggéeyub cant bii nga xam ne ku dikk jag sëñ bi woote ñu ñëw sant la ko suñu borom tabaaraka wa taala ci génnam googi mu génnoon nga xam ne ba mu génnee coono boobu mu tàggoo bépp moo ma ko wax juróom-ñaari ji mu def ci àll bi nekk ko Gabon nekk ko ci àll bi yooyu ñu ko doon teg ci coono ak ci fitna lépp mu koy dund nga xam tey suñu jàmmi tey jii ak suñu tawfeexi tey jii lépp moo ko waral kon dañuy gëm rek ni cantam googee moom la woote woon adduna bépp ñëw di ko santale sant nag mooy ku sant yokk kon dañuy gëm ni la amoon 2014 li am 2015 ko ëpp ndax wax naa la léegi ci xayma ne la li ma mën a xam nga xam ne ci lay liggéey muy wàllu communication daaw amoon nañ 822 accréditation ren ñi ngi ci 1000 et quelque léegi nag banqaas boo mën a daal it noonu la demee rek fu fa téeméer nekkoon ren jege nañ ñaari téeméer ndax mbirum sëñ bi mel noonu lépp ca kanam la jëm ndax lépp ak xéewal la te dara génnu ci cant te cant nag moom ku ko def rek ñu yokk la ñu ngi lay gërëm bu baax Serigne Modou Mbacké Sy duñ jël sa temps lu bëri parce que war ngaa am yeneen itte yoo nga xam ne war nga koo dox yi ñu ngi gërëm bu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu doon seetaan di gërëm tam suñu partenaire bi nga xam ne la ñu àndal di DM Express ci njiitul Serigne Mountakha Mbaye di plâtrier di def ay décoration marocain waaye tam di def li nga xam ne moo di ay faux plafond di liggéey bu am solo fii ci dëkk bu sell bi di Touba mën nañ ci citer ay édifices yu bëri yu nga xam ne nii moom moo ko décoré ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax ci jàppandal gi di gërëm tam suñu way xaar la yi nga xam ne ñoom lañu àndaloon tey bu ngeen mën ñoo teg bët leen dig daje beneen yoon jërë ngeen jëf. mbokku Sénégal lu waay mënul neexul ci wàllu décoration marocain ak plafonnage adresse bi benn la GIE
DM Express da ngeen fa fekk sëñ Mountakha Mbaye xarañ lool ci décoration ak plafonnage fii ci réew mi la jànge métier mi yeggale ko bitim réew ba am ci xam-xam bu wér te wóor wasilaam ja sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou sàkku ci moom mu ñibbisi ngir jëriñ réewam bi mu ñibbisi mu indaale matériel bu xarala bi mu génn ci wàllu décoration ak plafonnage ubbi ab société dippeeko GIE Daaru Minam Express ak GIE DM Express ci njiital Serigne Mountakha Mbaye kenn dootul yéem naar yi wala tubaab yi ci décoration ak plafonnage rawatina ci jàkka yi juma yi ak kër yi GIE DM Express jiital ci seen liggéey ndimbal ak yërmande li wér te wóor mooy ak GIE DM Express li leen jafe woon ci wàllu décoration ak plafonnage yomb na leen GIE Daaru Minam Express ca Parcelles Assainies Dakar unité 26 numéro 111 wala Touba garage Daaru Moxti gannaaw CBAO téléphone 77 220 76 76 889 92 82 email mbaymountakha@gmail.com. salaatu llazi fi kulli sahrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر